الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di leen ziar di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu jéggal ñu sunuy bakkaar xiirtal ñu ci jaamu di ko ñaan mu dëppale ñu ak ni mu ko bëggee. ñu bëggoon ànd ak yéen tey nag bëggoon ko def ñaari partie bu njëkk bi mooy wala partie benn bi sax thème bi mooy nan la ñuy sangee aji faatu. ñaari xaaj ñu koy xaaj nag mooy ki nga xam ne mooy aji faatu ji doon jigéen nan lañ koy sange. su ko defee bu ñu yàlla indiwaatee fii incha allah ñu waxtaanee waat bu fekkee jeex na ñu waxtaanee waat aji faatu ju góor ji nan lañ koy sange incha allah. fa inna ghasla al-mayyit lahu aadaabun wa ahkaam fa man araada an yaghsila mayyitan fa innahu yabda'u bi satri awratihi wujuban. mu ne sang néew aji faatu pour sang ko dafa am ay ahkaam ak ay aadaab, daa am ay teggin, daa am ay ahkaam ay at. mu ne yii nag ku ko bëgg def danga koy xam. su ko defee li nga war a njëkk a def sooy sang néew teggin yi bokk na ci muur aw yaramam, muur ko ay awraam, muur ko doo xool ay awraam, kooku moom wujub la dafa war, loolu ci teggini la bokk. wa hiya bi nisbati lir rajuli ma bayna surrati wa rukba. bu dee góor teggin bi wala att bi mooy góor a koy sang. su ko defee góor gi bu koy sang dafay muur awraam lu tàmbale ci jumbaxam ba ci ay bët oom. wa kadhalika bi nisbati lil mar'ati ma'a al mar'a. bu dee jigéen aussi jigéen a koy sang. jigéen aussi buy sang moroom jigéenam dafay muur ay awraam lu tàmbale si jumbaxam ba ci ay bët oom. suma yujarriduhu min malabisihi. su ko defee après mu tooyal yéreem yëpp mu arrosé ko ndox. loolu nag yonent sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale xiina maata nabi sallallahu alayhi wasallam ba mu faatoo. saxaaba yi dañoo ñëw di laajte ndax dañ ko war a def comme ni ñu def suñu way faatu yi. mu ne xadis bu Ahmad moo ko solo ak Abu Daawud ak Ibnu Hibbaan ak Xaakim, te Albani wéral na ko ci attey néew, buntu boo xam ne dafay jàngale nan la ñuy sangee néew. xadis bi indi na ko fa mu wéral ko. wa yastahabu dinañ sopp an yustarrahu an uyuni naas. sopp nan bu ñu sang néew ñu fexe ba fuñ koy sangee nit du ko teg bët, loolu dañ ko sopp. bu fekkee amuñu morgo nañu fexe ba am benn sàkket wala ay sér yoo xam ne dinañ ko muur waa kenn du ko teg bët, loolu ci sàtti la bokk, sopp nañ ko. wa yukrahu li ghayri man yu'ayyin fi ghasli hudura. dañuy sib aussi sang ma ku ci bokkut buñ xasee ba ne ñii ñoo koy sang sib nañ ku ci bokkut dem di ko assister, même bu fekkee yaa si wàjji sang ji yéen a bokk la ngeen bokk, sib nañ ko. ña koy sang buñ ko xasee ba ne ñii ñoo koy sang bañ dugg di ko sang keneen ku ci bokkul doo dugg. sopp nañ ko aussi ñu teg ko ci kaw ab lal, maanaam fu kawe. tey boo demee ci morgo yi yéen a ngi gis ne am na benn lal bu kawe bu ñu teg ki nga xam ne moo faatu. moo tax lal boobu xaasatan lil janaïs, maanaam ñi nga xam ne ñoo faatu kese ñoo ko moom, te ñoom it lal boobu pour sang dong moo tax ñu leen ko fay defal. kon dañ leen sopp ñu teg ko ci lal. bu ñu amul lal ñu uti place bu kawe boo xam ne dinañ ko mën a teg. misaal tey bu fekk amuñu morgo, amuñu aussi wanak, ñu ut ay sàkket ak ay sër ay genre yooyu daal di koy muur. léegi amaguñ fu ñu ko teg, balaa ñu koo teg di ko sang nañu wuti ay xeer yoo xam ne dinañ ko teg ba mu kawe ñu mën a teg foofu aji faatu ji soo ko. ñu yëkkati bopp bi ba mu mel ni kuy bëgg a toog. buñ commencé di sang dañuy yëkkati bopp bi mel ni kuy bëgg a toog bu leen fàttali ne arrosé woon nañ ko ndox bu mu tooy.
wa yaxsaru batna bi rufqin ñu commencé di bës biir bi ndànk-ndànk loolu ñu tuddee xubbi ku faatu dañuy yëkkati ba ngay mel ni kuy bëgg a toog képp ku faatu dañoo war a dindi li nekk ci yow balaa ngaa dindi lépp lu nekk ci yow dañ ko war a vider léegi pour dindi ko dañuy mel ni ku la yëkkati ba ngay bëgg a toog ñuy bës sa biir ndànk-ndànk su ko defee nag buñ koy def day am luy génn si moom yow miy sang am na keneen ku nen ak yow kooku day sotti ndox bu bari di sotti rek waaye suro sabul maa xëy na isin dañuy sotti ndox jamono jooju sotti waaye yow mi nga xam ne yaay sang dañuy wax ne da ngay muur sa loxo bi ab morso bul sangee sa loxo kese mooy la faala yadi xarxatan fayn ji ay yaxsilu maxraja yi maanaam mu koy raxas nag di ko raxasal li génn am na luy génn bu lay sang loolu li génn dañuy sotti ndox pour mu gën a gaaw su ko defee yow muy sang di ko def da ngay muur sa loxo bi ab morso kon du dagan nga di ko laal ak sa loxo mubasharatan maanaam sa loxo kese nga di ko sangee loolu soppuñu ko daganut ndax dañuy bañ yow muy sang di jël sa loxo sax di ko laalal ba ci li nga xam ne mooy awra aji sangu bi fekk ne muuruñu ko kon wala yaxil an yamussa mubasharatan bi dul haid awratu man lahu 7 sinin fa akthar jaaduwut ñuy sang koo xam ne lam am ci at ëpp na juróom-ñaari at jëm kaw ñuy sang di laal ay awraam jaaduwut képp ku faatu am juróom-ñaari at jëm kaw bu ñuy sang dañ fexe bu ñu laal ay awraam kon loolu bokk na ci aji sang bi mu xam ko xam ne am na sama loxo fu mu war a yem bu dee xale nag boo xam ne am gud loolu moom la bas garawut wa yastahabu an laa yamussa saa'ira jasadi illa bi xiqa sopp nañ bu koy sang comme ni ma ko waxee léegi mu fexe ba bu mu ko laal ak loxoy kese na loxo laxas ci loxo bi ak morso léegi nag bu loolu dañee ngay sang di sotti suñ paree nag ni ñu def su mooy wobbi u nadd ban ñu jàppal ko ki faatu dañ koy jàppal li qawli sallallahu alayhi wa sallam للنساء اللاتي غسلن ابنته ابدأنا بميامنها ومواضيع الوضوء منها رواه البخاري ومسلم yonent sax sam nee na jigéen ñi nga xam ne dañoo faatu yeneen moroom jigéen ñi di leen sang wala ñuy sang seeni doom ñoom nañu tàmbale ci seen wetu ndeyjoor ak fi gën a kawe si bérébu njàppukaay wala yadxulul ma fii wala fii an fi booy sang bul fexe ba dugal bakkan ndox ci bakkanam wala ci gémmiñam non loolu dañ koy tere kon nan ngay def ba jàppal ko ci ay bakkan ak gémmiñ loolu day leer léegi wa yadxulu isbaihi mablulatayn bil ma bayna shafatay yow yor nga morso sa loxo morso bi ngay tooyal morso bi moom ngay tooyal su ko defee boo dugal tooyal morso bi nga dugal ko ci bëñ yi bombee ko waaye doo dugal ndox ci gémmiñam kon morso bi ngay tooyal waaye doo jël ndox solal ko parce que boo ko defalee day dugg day jàll te yow yaa ngi am yittee génn da nekk ci moom li ñuy bañ mooy bis boo dugalee ndox mi si moom man ngeen dem ba sang ba set ba laxas ko ñëw teg ko rek ngeen gis ne li ngeen ko laxasee woon mu ngi tooy parce que duut am arrêt ndox bu ñu ko dugaloon mooy génn direct moo tax dañuy bañ lool dañuy bëgg tamit booy sangee neew sopp nañ nga di ko sangee sidéem xobi sidéem ñu faral ko ba mu far ñu sangee ko bopp bi ak sikkinam kese nag foofu lay yem boo koy def nag sidéem bi da koy dugal ci benn bool wala siwo foofu nga koy xooje di tànk di sotti boo paree nag ndox mi su fekkente ne mën ngaa segg xobi sidéem boo ko yëngalee ba mu far moo gën ndax ñu bañ yenn yi nga xam ne mooy ay bant laa yu nekk ci xobu sidéem ji di dugg si biir bakkan yi wala si nopp yi summa yaxsilu shaqahu al ayman summa al aysar summa kullu thalathan aw xamsan aw sab'an léegi nag ñu commencé nag soo jàppale ba noppi
nga commencé lan nga sangee côté ndeyjooram dañu sopp nag nga def ko ñetti yoon soo gisee ne ba léegi am na luy génn nga def ñeenti yoon wala juróomi yoon day tool ñetti yoon mu ngi génn nga defaat yeneen sangaay ba mu mat juróomi yoon am na luy génn setut nga defaat juróom ñaari yoon nit ki yaa ngi xam ndax sang bi doy na su fekkee doy defaatal waaye na tool lu ci ëpp mooy juróom ñaar li qawli sallallahu alayhi wa sallam اغسلنها ثلاثا أو خمسا أو سبعا أو أكثر من ذلك إن رأيتن ذلك بساسا mooy wax yéen jigéen ñi boo leen sang seen moroom jigéen na ngeen leen sang ñetti yoon juróom yoon wala juróom ñaar yoon wala sax lu ko ëpp su fekkente ne li ngeen di sang laaj na ko maanaam su fekkee am na luy génn si moom loolu Buxaari moo ko solo ak Muslim wa yamurru fi kulli marra yada ala batni saa soo koy sang nag ci ñetti yoon yooyu wala juróom ñaar sa loxo lay jaaraale si biir bi di ko bësaale wa yaj'alu fi al-ghusla al-akhira kafura boo demee nag ba sang bi nga xam ne mooy jeex sang mujjantal gi nañ ci def li ñu tuddee parfum kafura parfum boobu nga xam ne da ngay gis ne dañ ko utal néew yi dañ ko koy sangaale li tax mooy loolu nag xadis bi sax moo ko jàngale ij'alna fi al-ghuslati al-akhira kafura aw shay'an min al-kafur boo amee parfum def ko boo ko amul nga ut lu mel ni moom na xeeñ parfum xadis moom ñëpp ci dëppoo mu ne wal kaafur tayyibun ma'ruf abyad yaduq wa yuj'alu fi akhir ghusli wa fa'idatuhu tatyibu al-mayt wa tatrud al-hawam anhu lama li ra'ihatihi min khasiyatin fi dhalik wala haraja fi isti'mal as-sabun in ihtija ilayhi mu ne nag loolu ñu tuddee kaafur nga di ko sangee ku faatu ki mooy sang bu mujj bi lii njëriñam mooy fexe ko xeeñat parfum ndax am na lu doon génn si moom ñu fexe ba loolu du xeeñat ndax am na ay xet yu doon génn si moom mu ne sang bi aussi bu la neexee nga jël saabu su fekkee laaj na saabu ndax yenn saa yi nga sang nit moo tax sang dañu wax ne sax dinañ ci ñëw ci beneen leçon kii sang ki d'abord am na nu ñu mel donc n'importe qui mooy sang néew parce que yow bu fekkee yow loo gis nettali mën ngaa sang néew gis ci loo xamante ne si jaadu nga nettali ko nga génn nettali ko moo tax c'est dangereux kuy sang te maanduwoo ngay sang du ñëpp war a sang am nañu ne bu laajee saabu sangee ko saabu borom nga xam nag nee nan am na borom xam bi wax ne mënees naa wat karawam wala ñu dagg ay weem am ñu ne sax jigéen mënees na ko lett ñetti mapp mooy xaaj ko def ko ñett lett mu yóbbaale ko buy faatu moo tax mu ne wa in xaraja min al-mayt shay'un ba'da al-ghuslat sab'a su fekkee sang nañ bu pare ba toog war a laxas gis am lu génnaat fekk sang nañ ko juróom-ñaari yoon mu ne foofu nag xasiya maxrajahu bi qutnin dañu saañ coton fi nga xam ne foofu la liy génn di génne coton dañu wut saañ ko su fekkee dañ koo sang juróom-ñaari yoon gis na sang bi arrêté li war a génn arrêté dañ koy saañ su ko defee nag bu mu paree nag foofu noonu ñu saañ su ma yaxsilu mahalla ñu daal di koy raxas bu ñu ko raxasee nag ñu jàppal ko beneen jàpp aleykum salaam wa rahmatullah ala kulli haal su ma yaxsilu mahalla wa yadu wa in xaraja ba'da takfinihi lam yu'ad ghasla bu fekkente ne nag dañ koo dem ba laxas ko teg ko war a jullee far ñu am luñ gis muy génn mu ne su boobaa tamit duñ ko yóbbaa di ko sangat noonu lañ koy yóbboo di ko jullee kon fii la ni yam bu ëllëgee incha allah ñu àggale ko wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallim allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa'a wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabahu assalaamu aleykum wa rahmatullah